asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar tey nag voix bi dana xaw kii ndax soj mi waaw mais ñoo ngi si jégalu bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp di nuyu aussi doomu Palestine di rafetlu information yi am na solo macha allah ma lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal di la bëggee di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar donc fi ñu commencé information yi mooy États-Unis déjà Joe Biden def na ses dernier discours am. Héritage politique étranger moom Joe Biden nee na principalu réalisation bi mu def ak défiem si mandat mooy guerre Ukraine moom Joe Biden xam la na ni Poutine dafa def benn erreur calcul politique dafa def benn erreur calcul moom Poutine nee na Poutine dafa yaakaaroon ni dafay jël Kiev si 3 jours mais fekk moom mi ngi woon centre capitale bi di nga xaar waaw maanaam daal avant muy agsi kii fekk na moom yóbbu na ay munitions ak ñu jàppale Ukraine bu yàgg ba tax na nee na Ukraine jamono ji nga xamante ne Russie lancé na évasion Biden dafa wax ni moom loolu bi mu amee moom leen nag 2 fixe la amoon ak 2 objectifs principal mooy que ni adduna bi yëpp jàppale Ukraine aussi tamit ñu invité conflit direct entre puissance nucléaire yi nee na ñaari défi yooyu daal la amoon mooy que ni ñu jàppale Ukraine aussi tamit def le tout ba ñi yor nucléaire bañ a xeex seen biir. aussi tamit moom Joe Biden xam le na ni Poutine dafa échec ci évasion bi nga xamante ni def na ko nee na Poutine réussirul pour nangu Ukraine aussi tamit may na Ukraine gën a yaatu ci territoire yu nu significatif maanaam OTAN la li mu bëgg a wax mooy que OTAN léegi dafa gën a yaatu ginnaaw bi ci 2 pays dolli ci ko aussi tamit moom Joe Biden nee na rouble bi xaalisu Russie bi actuellement ni mi ngi ci pression nee na aussi tamit Ukraine mi présenté comme benn nation boo xamante ni dafa libre ba pare moom boppam aussi tamit nee na ñoom ñoo ngi am yaakaar pour jamono yi di ñëw ñu def seen bilan ci wàllu Ukraine aussi tamit moom Joe Biden xam la na ni force mondiale yi bokk na ci li mu leeral ci ni États-Unis dana gën a renforcer alliance am aussi tamit gën a invité guerre yi di gën a prolongé wu nee na loolu moo waral États-Unis arrêté guerre bi nga xam ne amoon na Afghanistan aussi tamit gën a kii renforcer seen économie ñoom américains yi ba tax na nee na moom perspective mi ngi xalaat ni daal ci jamono yi di ñëw maanaam dinañ gën a dinañu ñi nga xamante ñoo ko war a wuutu dinañ jàppale Ukraine ci gàttal aussi tamit xamle na ni administration yi nee na actuellement nii ñoom seen administration yi ñoo ngi préparé pour yeneen élection aussi tamit moom président Biden xamle na ni dana assurer que ni ci jamono yi di ñëw dina gën a jàppale peuple Ukraine ci jamono yi di ñëw moom la xamle moom Joe Biden bon conférence de presse bi rek moom mooy conférence de presse bu mujj ci Joe Biden muy wax lu jëm ci international. ba tey bokk na ci information yi Baye Niass maa ngi lay nuyu baax a baax di la bégee sëñ Daouda maa ngi rafetlu ànd bu baax a baax donc moom ki jiite OTAN ñu naan ko Mark Rutte dafa xamle ni bu fekkee ne Union européenne yokkunu seen défense bi maanaam seen PIB bi comme ni ko
Donald Trump xamle que ni dañ ko war a yokk ba 5% jëlee ko 2% yóbbu ko ba 5% bu fekkee ne Union européenne ñoom loolu yokkunu ko bu boobaa Russie dina gën a nekk seen ginnaaw di dal gën a dal seen kaw. nee na bu fekkee ni daal yokkunu ko aussi tamit nee na fii ak ñeenti at wala juróomi at Russie mën na nangu ba àgg biir Nouvelle-Zélande ku ne nga xam ne Nouvelle-Zélande moom sore na Europe waaye li mu bëgg a wax rek mooy que ni bu fekkee ni daal seen PIB yokkunu ko Russie mën na am doole ba nangu Nouvelle-Zélande. ba tey bokk na ci information yi sëñ Modou Lo Dieng maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi Babacar Lo maa ngi lay nuyu baax sama waaji waaye ak ci jàmm neenu Angleterre dafa financé Ukraine pour muy def benn production arme défense aérienne ak longue porte nga xam ne ministre de la défense bu Ukraine moo xam ne loolu moom Rustem Amerov nee na daal Royaume-Uni déjà dafa investir production arme ba tax nee na collaboration boobu ñoom ñoo ngi ci boobu ba léegi ñoom Royaume-Uni ba tax na loolu moo waral tey mu def benn financement boo xamante ni dinañ ci mën a defar ay production système de défense aérien ak armée longue porte moom la déclaré moom ministre de la défense bu Ukraine. ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International mooy que ni membre équipage yu marine bu français ñoom dañ doon def benn patrouille bi ñuy def benn patrouille nag seen sous-marin bi dafa def benn accidentellement neen nag sous-marin bi sous-marin nucléaire la neen loolu nag mi ngi nekk ci côté dëkk bi ñu naan Brest ci côté maanaam moom lay tollool daal ñoom nag comme ni nga ko waxee dañ doon def benn patrouille mais information boobu nee na journal TASS li mu xam ne mooy que ni maanaam dañ ko jox secret mais nekkul loo xamante ni bon lu ni fàng la quoi ñoom marine bi dañ ko doon nëbb mais information mujj na fiit ba tey bokk na ci information yi moom ministre danois bi yor wala affaires étrangères ñu naan que Lars Rasmussen moom dafa xam ne ni ñoom pare nañu pour waxtaan ak Joe Biden ci territoire Groenland bi nu bëgg jël ñoom pare nañu pour waxtaan ci moom nag mi ngi doon mi ngi ko xamle bi mu benn conférence de presse bu mu doon def Jérusalem ci la xamle loolu ni bu fekkee ne américain ñoom dañu am ay inquiétude ci wàllu sécurité Groenland ñoom nee na situation sécurité boobu ñoom américains yi dañ ko war a partager ak ñoom dañ ko war a partager ak ñoom waa Danois malgré que waa Groenland ñoom nee na dañu bëgg def benn benn référendum pour moom seen bopp mais daal mbir mi daal am na lees waxulu ci biir ñàkkul ni lu nu waxtaane la ba tëgg ko ba mu sotti soo koy fësal ci kaw ndaxte le fait que coow li am rek Groenland ñoom ni dañu bëgg moom seen bopp wekku gi nu wekku ci Danemark daal dañ ci bëgg génn bëgg moom seen bopp Donald Trump jóge fenn moom dafa bëgg nangu boole ko ci États-Unis ñàkkul ni daal am na lu nu waxtaane ba tey bokk na ci information yi général Burhan moom dafa xamle ni bare na conflit yi am biir Afrique puissance coloniale yi ñoo nekk ci ginnaaw conflit bi ndaxte moom mi ku nekk xam na ni booy xool li am ci yeneen pays africains yi rek moom moo leen dal ñoom waa Soudan moom moo jiite Soudan nee na loolu nag mi ngi ko xam ne benn visite boo xamante mi ngi doon am Guinée Bissau nee na forces armées bu soudanais ñu naan ko général Abdel Fattah al-Burhan dafa accuser puissance coloniale yi ni ñoom ñoo nekk
derrière conflit yi nga xamante ñoo am ci biir Afrique moom général Burhan nag da doon def benn tournée africain nee ci moment yooyu force nee na force yi ci leen récupérer contrôle benn kii bu am important benn localité bu am important ci côté sud Khartoum ndaxte moom moo jiite woon mais ki nga xamante moo jiite woon force spéciale yi seen ki leen jiite moom moo wàññeeku di xeex ak moom te kooku am na ñu ni kii ñoo nekk ci ginnaawam maanaam Occident ñoo nekk ci ginnaawam Soudan nag la fa nekk métti na trop day wax Gaza mais Soudan la fa nekk métti na trop waaw ndaxte boo gisee nag général yi nekk ci en général comme dëkk yi nga xamante ni dafa bari coup d'état en général colonel yi yeeg yooyu dañuy am xaalis loolu moo tax ñuy am doole di def ay coup d'état ak yooyu moom aussi tamit moom général moom mi déjà am na daje na ak président du Sénégal Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar tase nañ ba waxtaan ci wàllu coopération bi am entre Soudan ak Sénégal ak sécurité waxtaan nañ lu jëm ci wàllu sécurité biir Soudan ndaxte comme ni ñu ko waxee moom mi dafay def tournée d'Afrique ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International journal bii di Bloomberg dafa xam ne ni dafa am fukki pays yoo xamante ni ñoom dañu bëgg ñu imposer benn sanction Russie pour Union européenne ñu sanctionné ko waa Russie maanaam daal li ñu bëgg mooy que ni ñu tere bépp bateau Russie boo xamante ni da nga yeb gaz mu bañati teer ci pooru Union européenne yi ñoom 10 pays yooyu loolu lañ bëgg ba tax nee na initiative boobu dañ ko def pour rek Russie revenu yi nga xamante mi ngi am ci gaz bi mu bañati ko am bu ko defee ndaxte nee na gaz bi moom la Russie xaalis bi muy jël ci gaz bi moom lay financer guerre bi moom la déclaré di pays moom noonu xamle ne daal gaz naturel bu Russie bi daal moom lañ bëgg ñu arrêté ko biir Union européenne te ku nekk xam na ni géants yi ñoom duñ ko nangu géants yi mooy ay France Allemagne ñun nga xamante dañ yor industrie yu rëy mais nag mën na nekk loo xamante ni aussi tamit la naan naar bu ndaw bi lu mu dégg lu ne ci bu li mu xam lu nekk ci naar bu mag bi la ko xamlee mën na nekk que ni ponk yi loolu dara kiiwu leen ci daal ndaxte dëkk yi ko xamle mooy dëkk yu ndaw la comme dëkk yi ñu naan Estonie ak Lettonie ak Lituanie ak Danemark Irlande Pologne Roumanie Finlande République tchèque ak Suède Bloomberg nee na 10 pays yooyu ñoom ñoo bëgg ñu interdire Russie muy dugal gaz naturel biir pooru Union européenne yi ba tey bokk na ci information yi sëñ Maguette taalib sëñ Sall maa lay nuyu baax a baax di ziar di rafetlu ànd bi nee na France dina wàññi troupe yaa xamante ni moo nekk Afrique moom envoyé spécial bu France ñu naan ko Jean-Marie Bockel moom moo ko xam ne ci Jeune Afrique nee na France dafa am idée pour wàññi soldats yi nga xamante ni ñoo nekk biir Afrique mais nee na wàññi gi nga xamante ni ñoo ngi leen di wàññi mënul wax chiffres yi mais mënul wax exactement tant de militaires la ñuy toll mais daal loolu lu muy waxtaanee ak chef d'état la nee na toutefois daal Paris dana gën a suivre formation militaire africain yi
moom envoyé spécial France bi ne visite yooyu mu doon amale mi ko doon amale Gabon, Sénégal ak Côte d'Ivoire ak Tchad. nee na moom demoon na si 5 pays yooyu. nee na responsable bi wax aussi tamit nee na dirigeant ne bare na ay dirigeant africain yoo xamante ni ñoom bëggunu France jële fa seeni troupe bëggunu ko mais nag bu fekkee ni dafa am pays yoo xamante ni ñoom dañ ko bëgg seen départ nee na loolu amul benn problème mën naan fa jëlee seeni soldats ñoom français yi. ba tey bokk na si information journal bi Reuters dafa xam ne ni Russie ak Iran dinañu signer seen accord partenariat stratégique global le 17 janvier. ba tax na nee na neen si jour boobu Vladimir Poutine dana rencontre biir Moscou dana fa rencontre ak Masoud Pezeshkian moom président bu Iran mais dana fa kiiwag moom dana fa dajeeg moom pour ñu signer accord boobu. nee na juin 2024 Poutine signé woon na benn accord similaire avec Corée du Nord maanaam signé woon na Corée du Nord comme accord global boobu nga xamante ni Russie war na ko signé ak Iran. ba tey bokk na si information yi xam nga jamono yële passé am na information yu fi jaaroon kër yi ministre de la défense bu France dafa génne woon benn aide d'urgence Ukraine mais l'absurde da ka bloqué woon. mais tey ministre de la défense bu Allemagne ñu naan que Boris Pistorius moom dafa annoncé ni si journal bi di Der mooy que ni ministère bi dafa wax ni am nañu benn aide militaire boo xamante war nañ ko jox Kiev. aussi tamit nee na mi ngi weddi information yi nga xamante ni génnoon na que ni l'absurde dafa bloqué woon aide financière bu nu waroon jox Ukraine. ba tax na moom nee na amul benn blocage boo xamante ni am na. ba tax na nee na ñoom beneen ndimbal bi nga xamante ni mooy ndimbalu assistance militaire Ukraine nee na ñoom préparé nañ ko te dinañ ko jëbal Ukraine si lu yàggul dara. dëggal na aussi que ni gouvernement Allemagne nee na ñoom décision politique décision politique boobu dañ ko jël. ba tax nee na question wu maanaam loolu dafa nekk loo xamante ni question wu leeral la rek ak décision bi nga xamante ni jël nañ ko mooy que ni le fait que nu jël décision que ni dañuy jàppale Ukraine loolu dañ koy continuer te aussi blocage boobu comme ni mu ko waxee nee na amul benn blocage boo xamante ni mas naa am maanaam moom ministère de la défense bi ak ministre bi yor wàllu affaires étrangères ñoom ñaar lañ waxoon ni ñoo génnee aide d'urgence pour jox ko Ukraine mais l'absurde da ko boole ko woon tey moom dafa ñëw démentir information boobu ni information boobu wérul moom Boris Pistorius. ba tey bokk na si information yi si SM Info International mooy que Russie dafa tuumaal Ukraine que ni Ukraine dafa nu attaqué ay drone si station yi station yi nga xamante ni ñooy amal ñooy jàllale gazu Turkish Stream gaz bi nga xamante ni daal mooy jóge Russie jëm Turquie pour ñu koy jaay européens yi. ba tax na cheminement bu gaz bu Russie bi nga xamante moo jëm Europe nee na depuis que le 1er janvier bi Ukraine arrêté gaz nee na depuis le 1er janvier bi nu arrêté gazu Russie bi nga xamante moo jaar bi Ukraine jëm biir Europe ak léegi aussi tamit ñu saboté Nord Stream 1 ak 2 bi en 2002 le régime bi Kiev bi actuellement nii dafa doon tenté attaqué ak 9 drones c'est station distribution gaz tous bu
Turkish Turkish extrême ba tax nee na loolu mi ngi nekk ci région bu Krasnodar sud-ouest bu Russie mais neenu 11 drones yooyu yëpp non 9 drones yooyu bëgg Ukraine lancé dañ ko wàccee léegi fii kii bi doon jóge fii gaz bi doon jóge pour dem Turquie te Turquie di ko jaayal Russie biir Union européenne nee na foofu la Ukraine bëggoon yàq mais 9 yëpp dañ ko intercepté loolu nee na ki xam ne loolu mooy armée bu Russie ci benn communiqué bi nga xamante génne nañ ko wane appareil yi ñu wàccee yëpp aussi tamit moom ministre bi yoroo la affaires étrangères bu Hongrie sax doon na ko xamle ne loolu bokkul ci souveraineté réew nit ku nekk am nga droit nit ki maanaam bu fekkee ni dafa bëgg utiliser pétrole waruñu ko xañ mais actuellement Ukraine li muy def nii mooy dafay jéem a xañ européens yaa xamante ñoo soxla kiiw ñoo soxla gazu Russie bi ñoon la ko bëgg a xañ te loolu bokkul ci àq ak yelleefu doomu aadama daal ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International nee na dimanche le 12 janvier 2025 waa Algérie dañu jox benn aide humanité waa Burkina Faso nee na aide humanité toll na ci 106 tonnes yoo xamante ni jógee na biir Algérie dem Burkina Faso ba autorité Burkina yi recevoir ko nee na aide alimentaire yooyu comme bokk na ci ay médicaments aussi tamit neenu ñoom Algérie dëggal na ni maanaam dañuy jàppale soutien peuple burkinabé ci volonté gën a renforcer seen relation bilatérale ñoom ak Burkina ak fraternité ak coopération ci li média bi wax ñoom waa Burkina seen mbokk malien ñoom xaadu yooyu jox ndimbal ñi nga xamante ni ba ngeen dalee sàcc seen pétrole yi kenn xamul kañ la bokk na ci information yi ci Afrique neen Afrique Égypte moom moo des di nekk armée bi ëpp doole ci Afrique en 2025 na édition 2025 bi classement armée yi ëpp doole ci àdduna bi te nu publier que benn site américain spécial bi yor wàllu défense globale neen Égypte mooy première moom mi ngi am 0,3427 nekk 9e mondial moom Égypte ki ci topp mooy Algérie moom 26e mondial la mais Afrique moo jël 2 mais bu dee Nigéria moom mooy 3e nekk 31 mondial bu dee Afrique du Sud moom mooy 4e nekk 40e mondial bu dee Éthiopie mooy 5e nekk 52e mondial bu dee Angola moom mooy 6e nekk 56e mondial bu dee Maroc moom mooy 7e nekk 59e mondial bu dee RDC Congo moom mooy 8e nekk 66e mondial bu dee Soudan moom mooy 9e nekk 73e mondial bu dee Libye moom mooy 10e nekk 76e mondial nee na totalité 38 pays yooyu pays africains yooyu ñoom ci classement bi nga xamante ni ñoom bokk na 9 yoo xamante ni progressé nañ ci édition 2024 Tanzanie ak Cameroun ak Soudan du Sud Namibie Nigéria Botswana Mauritanie Sénégal ñoom ñoo ngi ci 14 ñoo ngi ci ay 14e ak 15e lanu des neenu classement bi actuellement total bi nekk na 145 pays mais nag mën na nekk li comme américain ñoom ñoo ko def mën na nekk zaaru
mën na nekk genre kii daal manipulation armée mais ku nekk xam na ni Mali normalement waru woon des ginnaaw ndaxte réew mu nekk ci guerre ak réew mu nekkul ci guerre ci force bokkul ndax kii dafay renforcer te Mali actuellement ni am na ay munitions yoo xamante africains yi amul kenn ku ko am. ba tey bokk na ci information yi ne jihadis yi yu Nigéria yi du Niger de Nigéria ñoom seen jihadis yi état islamique bi ne foofu ñoom dañu rey dizaine de agriculture maanaam ay baykat yu toll ay dizaine lan fa rey ci côté nord ouest bu Nigéria nee na liñ fa rey daal maximum daal ci ay agriculture ci ay baykat toll na ci 40 personnes rey na leen ci combattant yu état islamique yi nekk côté ouest Afrique ñoom ñoo leen rey ci localité bu Dumba nekk ci région bu nekk ci côté frontière am ak Tchad nekk ci état bu Borno état islamique bu Nigéria moom en tout cas sonal na autorité yu Nigéria yi ndaxte dañuy rey ñoo xamante ni seen yoon nekku ci koo xamante ni da ngay bay di wutloo dunde ñu rey la ba tax na état bu nee na gouvernement bu état du Borno mu ñoom réagir nañu joxe na ndigal armée bi pour ñu traquer éliminer jihadistes yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ba tax na def na benn opération boo xamante ni ci région boobu ci région bu kii boobu bi fii meurtre bi amee daal ba tax na nee nañu bari na ay victimes yoo xamante am na fa am na ay jàkkaarloo yu fa am ba ñu rey ci lu toll ko 100 personnes ci entre jihadistes yeeg état islamique yeeg waa Nigéria yi armée Nigéria bi. donc fi ngay jeexalee xam naa ci Afrique rek laay des ba léegi mooy que troupe yu gouvernement bu république démocratique bu RD Congo ñoom libéré nañu 6 villes ay localités maanaam 6 localités yoo xamante ni ñoo ngi ci pays bu RD Congo ci benn opération boo xamante ni lancé woon nañ ko ci week-end dernier contre rebelle yi M23 yi 23 mars ñoom moom lañu annoncé moom porte-parole armée congolais bi ñu naan ko Goulam Djik Keko moom moo xamle loolu que ni armée bi nangu na lu tollook 6 villes ak ay localités yu nekk foofu ba tax nee na force armée congolais bi ñoom réussir nañu le déloger rebelle M23 ci villes yooyu mais ba tax na dana am importance su stratégique Ngugu dëkk bi ñu naan Ngugu ak plusieurs localités surtout dëkk bi ñu naan Lubusi ak Ruzirantaka ak Kamatal nekk ci sud Kivu mooy localité yaa xamante nangu nañ ko daal dëkk yooyu ma doon lim yooyu ku nekk xam ne ñoom seen dëkk yi leen ñàng mais daal dëkk yooyu yëpp troupe bu M23 ñoom ñoo fa nekkoon mais actuellement ni ne force armée bu RD Congo bi nangu na ko ci loxo M23 bi donc xam naa mbokk yi fii laay tàggoo di wax ni seen kóolite mooy sunu mbégte ci groupe SCM Info International donc dina wax ni jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah.